Mbengue bëgg nañ la bu baax a baax. maa lay fexe ba ma sant yàlla julli simtu sant sama ñaari waajur gërëm sama papa ak sama yaay di jàllale benn message Ibou Socé di jàllale benn message Ibou Socé man moom ñoo doon ànd guddi ak bëccëg di ko jaale képp ku dëkk Caaroy ak Diamaguène maa la koy jaale waa Sicap Mbao ñëpp waa di jaale Bébé Diène tamit Lamine dafa bokk si lambo di wax waa Médina nañ ko taf pour mu ñëwaat si lamb ndax Bébé Diène OPRM bi dañoo dajale mi man a Bébé Diène billaahi sama ronk la ji tuuru waaw nu ko gars yi tafuwaat dafa bokk si lamb ñu andiwaat ko si lamb di nuyu ñëpp ñu ma àndal maa ngi nuyu sama waa ko cat ba cat Diamaguène Sicap Mbao Fora waa Caaroy 44 bi yëpp waa zone 5 ñëpp Fallou Warga bi Samsam 1 Samsam 2 Samsam 3 maa ngi nuyu ñëpp di nuyu Serigne Sidi Alxuraan sama sër. ok Karbala. salaamaaleykum gannaaw ba ñu sant yàlla julli si yonent bi sant sama ñaar waajur maa ngi nuyu assistance bi fi teew ñëpp muy sama mbokku mbër yooyu yëpp ak journaliste yi ak suñu kilifa yi toog di leen nuyu di leen ziar bu baax a baax a baax di nuyu waa Tëngéej bu baax ak 121 tundu lébu yëpp ñaa ngi leen di nuyu di leen woo si combat bu baax a baax a baax. tey dama am benn tiis boo xam ne ni muy sama benn rakk bu génn àdduna démb muy Pape Moussa ñu ngi koy jaale waa Tëngéej bi yëpp surtout waa Mérina sama koñ surtout waa Fayen di ko ñaanal yàlla na suuf oyof si kawam sama boy la ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax suuf oyof si kawam. lan nga wax Mbengue Mboro mi. Mbengue Mboro di ko nuyu di ko ziar. waaw jaajëf naa la bu wér ay naa la bu baax. di ko ñaanal jàmm ba jour ba rek lim na fi yàggatul ku jëf am. wax waru fa bari waaw loolu laa bëggoon a xam pourquoi. Mbengue. tekk sa verre nga jàkkaarloo kii bu doon la fële na. kii maa koy gis de kii lan laa koy wax waaw combat confirmation laay bëree te am si lamb yu am solo yu ma jógee nekkul kii moo may yaaxal sama yoon waaw dama fas yéene duma ko nag waxuma bëree di yow dama lay duma ma lay daan. seekumaat yow leneen dama lay dóor ba nga tëdd mënoo duma sax jigéen yow loolu foo ko fekk si ñaari mbër xamal ni combat ba day metti ca jàppoo ba te sànnante kurpañ ba ca mbootente ba te ngeen moytu bëri ci lang amba en arrière. père ñu ay xale lañ duñ bëri si lang kii damay taxaw duma ko daan ko laa sekkat yow duma ba nga tëdd na nga góor a bàyyi matta yi man dama lay lekk daan la bàyyil matta yi lay jàpp lekk la daan boo ma lekkee dee lépp bu ma def si mbeexum géej jéemal gëm sa bopp bàyyi loolu gëm
sama bopp gëmal sa bopp nga taxaw dëggal sa bopp ma gëm duma sama la bopp daan la si lan ci ban côté ngay waxee gëm sa bopp wax ma Karbala maa la mën fuuf da nga wax ma aller retour fi nga dëkkat fi nga jëm ñu koy gëm sa di bopp ñëw weesul nga ñëw si làmb 2020 le 16 Karbala nga ñëw si làmb Karbala ak kan bébé bis lamb yi ngay bëre déglu li ma lay wax at lamb ji bokkul lamb yi ngay bëre at lamb ji nii bokkul billahi dama lay dóor ba nga tëdd taxaw nga dëggal sa bopp man nga wax a dëggal sa bopp seetaan nga ma seetaan nga ma waaw moo tax nag yaa ngi nettali loo xamul yow yaa ngi nettali loo xamul man fukk laa manqué ma te da ngay cëys maa la mën fuuf góoroo gon maa mën su desee man yow rek ma duma la daan la yow su ma la weccee si bëre doo ma fay kii ëpp doole kii ëpp fit kii dàq bëre kii gën a sonn si lamb yàlla na ko yàlla kon wax nga wax ji amin yàlla baax na bañ egg si suñ seegee dinañ xam maa yow kan moo si gën a daj coono dama war rek dëggal sa bopp loolu wax ko ñeneen dama lay dóor ba nga tëdd loolu wax ko ñeneen ay naa la duma dama lay daan duma daan dama lay dóor ba nga tëdd Sékou Mar yow ay jàpp daan dama lay dóor ba nga tëdd te dóor boobu noonu doon dugg sa bopp yow seetaan na samay lamb man la jàmbaar ji mbëru tuur bi mooy wax ak yow man awma lu may reyal sama vie dama lay wax mbëru tuur bi mooy wax ak yow amul lu may reyal sama vie fan naa la de te da ngay xaar su ma la naa rek may ma jàll rek nag may ma jàll waaw wax na ok soo ma mayul ma dóor la ba nga tëdd soo ma mayul ma dóor la ba nga tëdd su ma la laa jàll may ma jàll nga bañ dama lay dóor ba nga tëdd maa la mën fuuf dama lay wax waaw baax na yow maa la mën yow góor maa la mën waaw baax na ba nga egg si toogal nii yow sa yaram day tàng am na un jour koo dóoroon fii ci stade kii su dóoree du dóore di dama koy génneel góos duma ko duma yu mett billaahi li gën a pare fuuf wooteel borom jën waar wooteel waaw du nuyuwaat ñëpp ñi ma àndal ñu nekk si porte bi taxawal bu leen wooteegul yàlla na ko yàlla may ndam drapeau Fadel la Fadel kay drapeau bi mënul yomb drapeau Fadel ngeen di bëre waaw mais yéen ñaar kan moo ëpp mbooloo yaa kii ëpp mbooloo ki dàq bëre kii ëpp doole kii fii la dëkk de yàlla na ko yàlla may ndam non kii day jékki tali bu xonk bi rek ñëw da ngeen laay duwee ka 35 000 laay fay da yaa ko ëpp mbooloo maa ëpp mbooloo waa jàmm ëpp doole maa man waa jàmm gan yàlla kii man yàlla ko yàlla may ndam Lamine sànq ba may jàllale message Ibou Socé waaw daa am loo dagg sa man moo tax li ma araftu moo tax ma dagg ko gisa nit su jógee fii dem bitim réew say waajur toog di la xaar yow tey nga doon sénégalais sa morom doon sénégalais seeni mbokk toog di leen xaar yow amoo lenn looy def nga jàpp sa doom morom sénégalais jàpp ko rey ko billaahi dafa metti torop te Ibou Socé doon koo xam ne tey reyul Ibou Socé de dafa rey àdduna ñoo xam ne ku nekk fii amul mbër bu jóge fii te demoo Maroc daloo si Ibou Socé dëgg la ñun ñoo nekk xale moom ba mu fiy jóge sax ba mu bëree premier combat arène la fi jóge moo yoroon samay gàllaaj waaw di ko jaale waa tund bi yëpp waa Caaroy jàmm gën bi ñëpp maa leen koy jaale Lamine waaw wàllu mobilisation lay wax da nga naan man yàgg naa mobiliser de waaye lu leen yéem ngeen di gis loo xam ne mosoo leen ko gis ci man ngeen di gis ci bis ba may ndam ayca Fadel lan nga wax ci drapeau bi 4e édition maa ngi lay nuyu di nuyu presse bi di nuyu assistance yi fi nekk ñëpp di jël nuyoo bi nag di ko teg ci président Dieye Sène di bëgg ngeen tàccul ma ko ndax 4e édition du 4 jours di jëlaat drapeau bi nag di ko teg ci loxo Alaaji Makan mee nga wax naa ko léegi ñu bokk Serigne Saliou waaye li tax may taxaw ci Dieye ci làmb ji rek ngeen gis mu ciy liggéey daf ci am loo xam ne liggéeyu baatin la ci suuf te kenn du ko yëg Dieye social bii ñuy def ba mu gis ma ci ba mën ma cee sargal muy 4e édition mi ngi ciy jëf loo xam ne bëggul nit ñi di ko wax jëf na ba jëf xale boo xam ne mi ngi sunu biir kër tudd Serigne Saliou waroon def benn opération moom moo ma woo ci suuf ne ma dinaa ko jël à charge mu faju ngir jëmmi yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba Dieye ci tonu ciment yi Dieye ci ordonnance yi Dieye ci jàkka ji Dieye ci ñi nga xam ne ñu ngi war a def jalis amuñu lu ko defee mu fayal leen ko ngir jëmmi yàlla kon Dieye maa ngi ñaan suñu borom yokk sa wërsëg yokk sa sutura yokk sa xéewal nit ñi gis nañu làmb ji nii rek
bu tëggee làmb ñu ne jéey waaye li ngay def social moo ëpp foofu sargal bii nga may def da nga koo def waaye li tax gën koo def mooy aspect social bii nga xam ne ci lan ma nit ñi xamee di ci nuyu sama PDG Amadou si nga xam ne bu ma nit ñi xamee à travers Dakar Buzz social moom moo tax jéey amatoo lu ma lay wax ñëw nga suñu kër sama yaay wax ñëw nga suñu kër samay nijaay wax ñëw nga suñu kër samay bokk wax nga tuddee ba bis ba pare que ci guddi ga buur géwél mii nga yónni keroog ba oto ba gaaree dama ne oto bi kan lay seet oto bi gaaree indil ma ravitaillement boo xam ne làmb naa ba làmb ji jeex ma ciy dund jéey suñu borom yàlla na la yokk bërki dem ma am liggéey bu ma sumb nga woo ma ba ma dikk nga ne ma dinaa la jox nangami tonni ciment maa ko def ngir jëmmi yàlla kon jéey loo ma desel xanaa bàyyi la ak yàlla bi nga xam ne ku bu baax moo la gën a baax yàlla fayal ma la waaye loolu lépp su amee nag mi ngi am ci xolam xel bu sell mi Abdoulaye Ndiaye nga xam ne nee naa koy des na tuuti na la jox mairie Ndiassane nga xam ne mairie Ndiassane ndax Abdoulaye kenn ku ne daana dégg turu Ndiassane waaye tey su presse bi bàddee ko dégg ba Ndiassane am na rôle bu am solo bu mu ci joué ba tey boo demee këram bi nga xam ne Abdoulaye lu mu lebal nit ñi ci lu baax faydal ko boo demee kër Abdoulaye kenn du bëgg a ñibbi loolu ci koom la am na noo doon bel boo wootee Ndiassane kenn du la fa fekk mais olof def ni ku mën tele bi la wan a war ma fay bor ngay ku baax lool amal nit ñi njëriñ nag ma toog ak ay kilifa yoo xam ne bëgguma tur seen tur ñu am ful la teg am lu rafet lu wax ci yow ngay gor su baax di yor drapeau ginnaaw raay foo jëm di ginnaaw raay ak Kaabu Gay te ñëw naa ba Kaabu Gay nag xam sa dëkk xam la fa nekk di nuyu Père Pala ak ñi nekk ci ginnaaw ñëpp ku lim doodu jum di lim di nuyu ñaar waa Lampal automobile nga xam ne oto su baaxee ñoom la oto bu setee ñoom la oto bii may dawal muy Ford bii seen parking la jóge bëgg naa beneen nag parce que mi ngi bëgg a yàgg ak man te loolu xam naa ko waaye jéey maa ngi ñaan suñu borom defal la jàmm am askan boo ca terale kenn teral nga ñëpp jéey gor nga julit nga yaru nga dal nga baax nga tey yoroo bi yëkkati ci say mbagg te nag bari na lu ruut ci réew mii situation bi kale yaa koy décanté te doo kenn du xam ne yaa ko décanté sa dégg ji sa yaru gi ak sa dal gi na nga defoon ca làmb jee nag maa ngi koy xaaraat parce que nag bis bii dama koo joxaat képp koo xam ne rek Fadel mas na laa jàppale à travers Dakar Buzz social nga faju ba wér maladie ne ma ñun ñëpp sa kër la ñuy yenduwaat di ngeen gis nag ba gis maladie yoo xam ne sax ci barankaar lañ leen teg indi leen ndax ñoom neen bis Fadel ñëpp ciy feeñ may war a yendoog ay gan nag képp ku ne xam ne nag yendoo gan daa bitti makan jéey Abdoulaye maa ngi ci woo ñëpp di ci woo nag diaspora yi di ci woo Amidia di suma yaay di suma xarit nekk ci Amérique di suma xarit di nuyu Mami Ndiaye nga xam ne moom caatu du Ndiaye def la di woo képp koo xam ne rek yaa ngi suivre Fadel Dakar Buzz Fadel mos a seq yow teranga le 9 di bisu kenn suñu bis la yàlla ci yàlla yóbboo jàmm presse bi nag ñoo ko moom jërë ngeen jëf. Fadel nit ku baax nga Fadel as gor la ñuy defal teranga seq ko ak moom mu taxaw mën a accepter lañ ko defal bu la jëy defaloon junni wax nga ko ñaari junni suma xarit la nit ku baax la te àddina li am solo mooy ñun ñi yàlla sunu borom boole ñuy jëflante tranga ndax sëñ Blaat sama turandoo daan wax ni ab ragal du maye ab ragal du joxe ab ragal du jiitu ab ragal fu mu fekk lépp loo xam ne day wàññi ci wërsëgam dara day daw làqatu di bëgg toujours ñu jiit ci kanam te as nit su nekkee ni sa wërsëg moomoo ko mënoo jo teral kenn te lu waay joxe boo xëyee wuti ko kon am fa dëgg ak ñeme mooy tax nga bokk ak sa alal ak doomu aadama yi li ma koy ñaanal du sori mooy yàlla sama borom def ci moom wér waaye man da jox bi du alal beeg ñi muy defal jaami yàlla yi leen dong laa xam ni moom laay ñëw ci moom suba ak ngoon muy muñ te suñu borom dani way muñ kati laa àndal ku mu raw dalaa dàq yàlla ko yàlla jàppale en tout cas tey damay féliciter mbër yi xam nga pourquoi 10 combats la ñu nommé muy 10 lutteurs di 20 mbër ñëpp àndandoo toog jàkkaarloo ku ci ragal sa morom da nga laa te ñëpp a ngi toog man damay dellusiwaat di leen féliciter ñoom 10 lutteurs yi 10 combats yi 20 mbër yëpp ni ñu respecté seen parce que li tax ñu war ko def yéen ñii nit ki li nga bëgg da nga ciy jiitu kenn du la ci soññ te da nga koy teg sa fit ak sa jom ki ma ci jëkk a jiital mooy Bour Sine mii li tax ma jiital ko ci du moo ci ëpp at wala da ci ëpp expérience
bokk na ci moom a njëkk a oo ni ma fu ngeen toll ndax commencé ngeen loolu nag dafa am lu muy wane li tax ma di ko wax mooy lii ngeen def dafa rafet te lii ngeen war a def ak promoteur yëpp ki jël avance am fulla ak fayda ak ngor ba taamulu ci bisam yëkkati ko jox la bés jot mu toog gisu la tooñ nga te yaakaar naa ku bëgg ndam doo tooñ sa nawle kon tey mbër yi kontaan naa ci ñoom deuxième bi mooy la presse ni ngeen ñëwee en masse du ma tàyyi di ko wax du bisu Fadel moo tax ngeen ñëw en masse du bisu Fadel moo tax ngeen ñëw en masse defoon ngeen ko ma di ko gis ngeen koy def ni ngeen taxawee di ko def kenn xamul ci yéen ëllëg kan moo war a nekk ci RTS ëllëg kan moo war a yor beneen télévision ëllëg te làmb ji am na ñoo xam ne bi ñu fiy ñëw am na neneen ñu fi ñëwee woon tey am na beneen position bu ñu taxaw te boo ci amul fulla ak fayda gëm sa bopp du la yóbbu fi nga war a àgg kon vraiment kontaan naa ci tey salle bi famille Pape Seck muy Assane Seck taxawaayam suñu jigéen yi nga xam ne mooy njaxat ndax su ma nee njaxat ak doomu ndeyam rek doy na waaye nit ñuy taxaw du question de jéey mën nga am ak jéey lu rafet ak dëkk waaye yëpp gi ñu am ci ñun safoo gi ak faale gi dafa amul prix kon yàlla na leen yàlla jàppale structure jéey production su ma nee structure jéey production ma ne la mbaa ma ne Abdou Sène mbaa ma ne Fall wala ma ne wal ba yaa ba ci mbiru jaan mi ci am bés aw ma lu dul di leen ñaanal yàlla gudd fan ak wér ba ca lamp bi ci suuf Jibi Njaay muy Gibson production nit ku ñàkk ki ñaan ku am fu mu teg jéey ànd ak Ibra Diouf jarbaatu jéey mën naa ko bañ a lim wax naa Baba Diaw waaye lépp ci jéey la gis nga góorandooy taxaw na sànq pourtant ñi fi nekk ñëpp di ay promoteur di ànd ak jéey ku ci nekk ba ci fàll mu fi jógee ku ci nekk ku ci nekk ba ci yow paa la dëgg la wallaay waaye ñoom ñëpp ku ci nekk ku tëgg làmb ñàkk ko 1 million boo joxe caution au niveau du CNG waaye jéey teggil na leen lépp day dem ba CNG teggi seen caution teg ko ku ci nekk mu tegal la fa caution xam nga kuy tëgg fii ba mois d'avril 5-6 mois ku ci nekk mu teg sa caution dafay leer bu ñu toogee ñëpp taxaw nga taxaw Fadel ñu wax ko ndax ñi ko mën a beneen bi ci topp dafa am ci bés bi dafa am benn surprise muy makkan amoon na yeneen itte yu ñu war a doxi te mënoon na ko def waaye sànq dafa ma oo li ma waa signature jéey bi